dafa am benn waay bu may tontu boo xamante ni benn suufi la nitu tarixa la moom nag chaque jour day wax naan nañu maandu moom day maandu ak yu demee noonu waajooju noonu def naa discours boobu xàmme ngeen ko maa ngi laajte turam ñi ngi may wax ne ma Aliou Bari la tudd kooku dafa taf sama benn photo di wax ne dafa am ñoo xamante dañoo jàpp ne ñoom ñoo moom sunna bi ñoom ñoo ciy dugal ku leen neex ñoom ñoo ciy génne ku leen neex loolu waxu ku ñàkk xam la du waxi koo xamante ne xam na dara ci lislaam li tax ma wax loolu mooy diine gi ku nekk ci ñun xam nga ne yàlla moom moo ko moom ndax yàlla moom moo wax ne ala lillahi diinul xaalis yàlla de moom diine gu sell gi kon ñëpp d'accord nañ ne yàlla moo ko moom léegi nag lan moo tax ngeen wax ne nit ki dafa mel ni moom sunna bi mooy cela veut dire que nit ki dafa jëfe leneen li ko yàlla wax ndax yàlla subhanahu wa taala diine gi moo ko moom waaye moo ko teg ci loxo jullit yi teg ko ci loxo doomu aadama yi gàll leen ko pour ñu war ko aar pour ñu war ko dund pour lépp loo xamante ni lu koy taaral ak lim ci bëgg ñoom ñu defal ko ko moo tax yàlla wax ci alquran ne inna aradna al amanata ala alsamawati wal ardi wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa asfaqna minha wa xamalaha al insan innahu kaana zaluman jahula yàlla mu ne kóllëre gii di diine gii man de dama ko dénk asamaan ak suuf ak montagne yi ñu bañ nee na ma jox ko doomu aadama waaye nag doomu aadama moom tooñkat la kon yàlla subhanahu wa taala lan la ñu dénk diine gi moom moo ñu ko dénk moo ñu wax nañ ko dund naka noonu tamit ñun ñoo ko war a aar ndax yàlla wax na ne in tansurullah yansurukum soo leen dimbalee yàlla yàlla dimbali leen naka ngay dimbalee yàlla mooy yàlla li mu santaane nga fexe mu taxaw am fi la mu tere nga fexe nit ñi bàyyi ko yow tam nga bàyyi ko ma jox la ci misaal lan moo tax xeeti jihaad yi mu bokk ci jihaadu talab loolu xam naa duma ko leeral balaa nit ñi foog ne ñun dañuy woote jihaad ma joxaat la beneen misaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa joxe benn misaal bu am solo mu ne ndax gis ngeen ay nit ñoo xamante dañoo nekk ci benn gaal wala ci benn bato ñi nekk ci suuf bu ñu soxlaa ndox dem ci kaw nañ ci kaw tànqal leen ñu ndox ci géej gi wala ci dex bi léegi su fekkee ne ñi ci suuf dañoo continuer di def loolu ba jékki-jékki benn jamono ñoom ñu ne sonn nañu kaay ñu bëtt gaal gi ndax fii moo gën a jege laataa ñuy yéeg su boobaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la wax nee na ñi ci kaw bu fekkee ne seetaan nañ ñooñu ñu bëtt gaal gi ni kon ñoom ñëpp ñooy àndandoo lab suuxandoo ci biir gaal gi loolu mooy misaalu ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk di dund diine ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg a ñëw yàq diine gi ñiy dund diine gi su fekkee ne dañoo seetaan ñi yàq diine gi su boobaa yàlla subhanahu wa taala mbugalam bu ñëwee du fa bàyyi kenn kon lii nga ñuy jéem a xasee sax lii fierté la di la jéem a xasee nan la yow da nga mel ni yow yaa moom diine gi yaa moom sunne gi yaa ci dugal ku la neex yaa ci génne ku la neex loolu fierté la cela veut dire que kon dañoo bañ ku yàq diine gi wala ku ko jalgati wala ku ci def loo xamante ne ko sudul noonu moo tax ñu lay taxé loolu noonu kon loolu tagg la beneen bi ma wax la ne la bu fekkee ne nit ki jëlul diine mu nekk moomeelam lan lay jël mu nekk moomeelam lan la war a jël mu nekk moomeelam ndax lépp loo fi am fii ci kaw suuf nga moomele ko sa bopp day jeex lan moo dul jeex mooy diine moo dul jeex diine moom moo dul jeex ndax diine dalay jëriñ àdduna jëriñ la àllaaxira même yeneen mbir yi nga xamante ne danga koy am sax soo ko jëfandikoowul ni ko diine santaane
loraange la lay jural àdduna loraange la lay jural àllaaxira kon bu fekkee da nga ñëw di jéem a xas nit naan ko dafa mel ni yow yaa moom diine gi yaa moom sunna bi loolu au contraire tagg la mi ngoog beneen bi ñu lay wax ne la nga ragal yàlla subhanahu wa taala da ngay woote woo naan da ngay maandu maandu woo de ndax maandu te dëggantaan ma nga tàmbalee fan mooy ma nga tàmbalee yàlla subhanahu wa taala àq bi nga xamante ni moom la yellool nga fexe nit ñi jox ko te fii ci Sénégal yow yaa ngi fiy dund ci kuréel yooyu nga bokk àqu yàlla subhanahu wa taala dañ koy bafoué chaque jour am ñoo xamante ni dañ cee woote mooy ñi nga xamante ni duñ julli duñu woor woo ci ay nit mën nga ne ay millions yi doomu aadama topp leen ci naka noonu tamit ñii nga xamante ni dañoo woote waa ak yonent ay millions yi nit topp leen ci loolu bu fekkee ne da nga ne yow da ngaa maandu te foofu la war a jiitu ndax nit ki maandu buñ koy définir dañ ñaan lu nekk nga teg ko place am ku nekk nga jox ko àqam waaye yàlla subhanahu wa taala àq yi moo ci jiitu àq yàlla moo ci jiitu àq yàlla subhanahu wa taala moo jiitu àq yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw àq way jur yi nangam noonu la. kon xam naa mbokk yi ñi yemale fi waxtaan bi di ko dénk ne ko na dem dund alxuraan ak sunna nit ki mënoo nekk ci tasawuf ba pare nga ne da ngay maandu loolu c'est impossible nga nekk ne da ngay dund tasawuf ba pare nga ne da ngay maandu loolu mënta am maandu te dëggantaan ma nga tàmbalee mooy lan nga war a dund yàlla subhanahu wa taala benn yoon la fi wàcce muy yoonu alxuraan yoonu sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee ne da ngay ne da nga bëgg a maandu dox ci maandu te tànnal yoon boobu noonu sóobul yoon boobu ba pare gis nga ko ndax nit ki mënoo toog ci branche ba pare ne da ngay gor branche bi loolu mënta nekk mënoo fi ñëw naa da ngay critiquer sax benn suuf yi ba pare yow nga nekk suuf yi déedéet parce que tasawuf moo ànd ak jéng moo ànd ak dëng moom la benn ustaas di waxee ne tasawuf weñ gaa nga bañee ca mbanjaxaan ga weñ gi ca départ ga la bañee gis nga ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay ñëw yàlla wàcce alxuraan ak sunna ci moom léegi suuf yi ñëw teggi fi alxuraan teggi fi sunna mën nañ ci indi ay détails lu mel ni ñàkk a julli ñàkk a wor ñàkk a dem màkka ñàkk a joxe azak jébbal nit sa bopp àdduna ak àllaaxira di wat ci nit naka noonu woote woo ak yonent di woote woo wahdatul wujud lépp yàlla la sos ay jaamu yàlla gis nga ko kon ñu ngi la koy dénk bu baax a baax salaamaaleykum